mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. namp ma ko mais sunu mbokku tund Morolan dañoo bëri ay séeréer dañoo bëri olof di wax ni li nga ma posé question bi ma wax jëwriñ cheikh bi dañ laa cheikh lu tax yow suñu waxee cheikh bi rek yow nga jóg tak sa ndigg di wax cheikh mooy kii xam ne sëñ bi daf la ne da nga ko liggéeyal ba mu wàcce la man nag kër sëñ Mor Dia du ma fa wàcc Cheikhu Baye Fall laa Cheikhu Baye Fall da nga war a tag sa ndigal di joxe ndigal di jëf loolu laa fi nekkee. waaw bu ñu ñëw comme ñëw nañ ci wolof yi ñu seetlu ni daayira yi wala li ki ëpp bokk ay xale ñoo ko yor ay xale la nekk yéen ñi nga xamante ne yàlla natt nañ leen ngeen nekk ci njiitu ndaw ñi tey xale yi boo leen am message boo leen di lancé tey lan nga leen di wax cheikh bi. waaw message yu xale yi mooy déglu ndigal di ko jëfe kër sëriñ dara amu fa lu dul déglu ndigal sëñ bi jëfee ko te fonk sa bopp bëgg a liggéey parce que tant que bëggoo liggéey doo mën a jëfee ndigal tant que bëggoo sa bopp di sol yëre yu rafet di lekk lu neex loolu du Baye Fall Baye Fall da ngay sol lu rafet di sol lu neex di toog di xaar ndigalu sëñ bi ndigal sëñ bi mooy ndigal bi mu jox cheikh bi jox leen ko ngeen liggéey ko jox cheikh bi jox sëñ bi loolu mooy ndigalu Baye Fall mais kantaa nag di wër di kër ci kër di day sa bopp non gérer sa bopp gérer sa adduna gérer sëñ bi loolu mooy Baye Fall mais Baye Fall da nga war a liggéey Baye Fall da nga war a jàmm yàlla Baye Fall da nga war a góorgóorlu bëgg sa bopp ba xam ne si ku la gis dina naw même sëñ bi su la gisee da ngay naw kon donc Baye Fall mooy kii xam ni si yàlla la jëm te ñun yàlla la ñuy liggéeyal sëñ Mor Dia si yàlla lañ jëm parce que ñun sëñ Touba moo ñu boole ak sëñ Mor Dia te ñun xam ñu sëñ Touba sëñ Mor Dia la ñu xam kon donc sëñ Mor Dia moo ñu yóbbu sëñ Touba te sëñ Mor Dia tamit xale yëpp fekkewuñu ko xamuñu ko man maa fekkee sëñ Mor Dia fekk tout tànk la wante sëñ Mourou Ami Sey mii toog troisième xalifa war na ma yoon bi ba ku fa jaar di nga gis sëñ Mor Dia. waaw tey bu ñu ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Khalifa tey sëñ Modou Ami Sey nga xam ne moom mooy xalifa troisième xalifa tey bu fekkee ne am nga ñaar kàddu yoo xam ne nga ñuy wax ci moom tey lan nga ñu mën a wax ci sëñ Modou Ami Sey tey parce que gis nañu wax dëgg yàlla macha allah njaboote na ñëpp boo ko fekkee oyof ak oyof te lu ma àndal yëpp macha allah tey Cheikh Omar Ngalla tey boo ñuy wax ci sëñ Modou Ami Sey tey lan nga ñuy wax. waaw yomb naa wax sëñ Modou Ami Sey dafa ñëw wàcce boppam soo ñëwee doo xàmmee ndax mooy xalifa njar wala mooy surga kër gi soo bañee sax mu yëkkati ndox jox la teeru la sëriñ bi dafa woyof toll wàcce boppam ba wanewul te fees del nag ak baatin lépp lu mu la wax rek sëñ Touba def na ko lépp lu mu la yàlla ak yonent bi jàpp na si ak sëñ Mor Dia ba mu def ba mu am kon donc ñun suñu sag mooy sëñ bi woyofaayam ak teeyam ak bëgg taalibeem bi loolu mooy suñu fierté te loolu aussi la ñuy doxee ñun man cheikh bi loolu la ma sëñ bi jàngal parce que man ba may jébbalu si moom du léegi fekk dafa toog xalifa rek ma dem sanc nag fekk ko fa jébbalu kon donc nekk Baye Fallam bañ nañ ma suñu daayira mu tudd daayira Hizbut Tarqiyyah Serigne Mor Dia waaw kon nag sant nañ ko gërëm nañ ko te moom moo ñu wutal tur boobu kon nag sëñ bi woyofam moo tax ñu koy topp rek. looy ñaanal mbokki taalibe yi. waaw di leen ñaanal. ñu tëjee ko. waaw ñu koy tëjee rek di leen ñaanal wér ak kattan ak gudd fan ba lépp lu ñuy waajal suñuy kanam yàlla may ñu doole boobu loolu laa te aussi di sant waa TV Morolan TV di leen sant di leen gërëm di leen wax ni ñun dey gis nañ li ngeen liggéey si tund Morolan information baa ngi jàll parce que ñu ngi koy gis ñu ngi gis lépp jërëjëf. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.